dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. waxewuñ dara jëmmi sëñ bi la ñuy waxee ndax loolu fi dëgg waaw nit nag du mag ku jàpp ni mag nga yaa gën a yées ci nit ku jàpp ni yaa ab xam-xam yaa gën a yées ci nit yaa gën a doxete ci kenn rek moo mat muy rabbi azza wa jalla muy suñu borom waaw kon ñi nga xamante ni ay nit kese lañ te nit suñu borom nga ko tënk ci muy juum ak ci matadi kon yàlla suñu borom téel loolu ba ñu mën a doon benn say di yëkkatindoo di tegandoo ba lépp loo xamante ni mu ngi suñu biir mu leer ma ne neexuma wala su ma ko génnee mën naa naqari ñeneen wala nangam ak nangam fit yeggul foofu fit yeggul ci yàq ay am naa fit wala nangam loolu leneen la wala boog am naa ay principe nangam d'accord mën ngaa bokk ci mbooloo ku ne xam na ni mbooloo ni muy demee ñëpp mun ñu bokk gis-gis déedéet c'est impossible mënta nekk ñëpp mun ñu gis mën nañoo bokk bëgg-bëgg bokk suñu waaye ñëpp bokk gis mënta nekk waaye da ngay jël sa bëgg-bëgg sofee ko lale ngir loola dox te jëm sëñ bi tax waaw te ñu bañ a demee sañ-sañ ak ca nikat ma ci lii nekk ak ñàkk nekk la ñamale kon xëy na wax ji xaw naa bari waaye ñu ngi ñaanalaat suñu kilifa si Muntaxa bi suñu borom yàgg ko fi la wér di ñaanal bokki taalibe yi ñu bokkal Serigne Touba mooy ñi nekk ci réew mi fii ak ñi nekk biir Argentine ak ñi nekk ci yeneen réew muy Sénégal ak defal ay tawfeex ba mu gën a mën a jekku liggéeyu sëñ bi kon ñu ngi jéggal war baax ci kàddu yi di leen seedeel ni ñu ngi leen di jéggal war baax baax lépp loo xamante ni yàlla dogal nañu bokkee ko mbooloo mi def lu noonu ñu ngi koy tuwal sama dëkk dugal Sëñ Tuubaa xam ne dañ doomu aadama gisa lañ dañuy juum dañuy def lu noonu dañ koy wax dañ koy deflu waaye nag léeg-léeg yéene day dugal borom fu ne barki Seexu Xaadim ku am yéene laaj ci mbooloo ku am yéene laaj ci liggéey Sëñ Tuubaa ku ci am yéene laaj loolu nag kenn rek amati doy seet muy sëñ suñu borom waaw kon nan jàpp ñu tànn ñu yàqu demee wuñ tamit sañ-sañ waaw demee wuñ tamit loo xamante ne tamit di parparlo buñ naroo parparlo ci liggéey Sëñ Tuubaa fu ñu koy xalaatee yaa ngi suñu borom moom foofu rus nañ ko jompal parparlo wuñ amuñ ci xarit amuñ ci mag amuñ ci àndandoo kon su ko defee comme que suñu jóori mu ngi ci ligne bi te dañoo jaayanteeg moom saa bu daayira jotee mu dugg waxtaan ak bokki taalibe bi nga xamante ni dañoo bokk ci mbooloo mi mais non seulement dañoo nekk fi wala nekk ci yenn réew moo xam ñu nekk Sénégal la wala ñu nekk ci Argentine ci yenn jaay su ko defee suñu jëwri ñu ngi lay siyaar baax di rafetlu taxawaay bi ngay taxaw ngir jëmi sëriñ bi ak tamit bokk nga bokk ci mbooloo mi te fësal ko war na koy tekki nga nekk borom xam-xam réew mi yëpp nga déglu murid saadix la déglu kon bu ñu amee lii ci yow te saa su ne nga nangul ñu ko duñ ko gëmee waaye ne sëriñ benn toll foo toll rek di nga gis ñi nga xamante ne noonu lañu toll yow damaa jàpp ne sëriñ bi ñu bëgg a nangul liggéey bi waaw kon suñu jëwriñ ñu ngi lay ziaraat baax ci turu mbooloo mépp di xam ne amuñu sa xel kóllëre gi nga xamante ni jàpp na jëm Sëñ Tuubaa te nga ni ci mbooloo mi nga bokk lii wane na ko ndax saa su nekk yaa ngi nemmeeku yaa ngi seet te it bërki démb rek ñu ngi lay seetaan ci Lamp Fall FM waaye boobu daf ñoo gën a jàjjuwaat ndax ku ñëpp daw wut si bu la wutsee amatoo fayu kooka waaw ndaxte xëy na nag dangaa yëg li xew rawat na oyof gi ak modestie ndax nag dëgg fa yàlla donte amu yenn at yi waaye jaxasoo nañu kilifa gu ne wala jaxasoo nañu murit bu ne léeg-léeg am na ñoo xamante ni yëg seen bopp daf leen yomb trop du ñoom waaye ni ak jamono di doxee la waaye yow loolu dalu la ndaxte bi nga nee bokk nga ci mbooloo ba tey ak bindu nga comme na nga ko waxee yaa ngi fësal lii kon su ko defee ñu jox la kàddu gi nga dimbalee ti ñu te it nga soññeti ñu ci li nga xamante ne moom la suñu borom dimbali ci xam-xam kon suñu jëw ñu ngi lay déglu baax jërëjëf ndeysaan ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax di am mbégte kontaante di ko amaat bu baax seen jëmm yi yéen a ngi may dégg ñu ngi lay dégg bu baax macha allah jërëjëf ñu ngi lay dégg bu baax ñu ngi lay dégg bu baax kii yoon daa mel ni réseau bi dafa desee neex nag ñu ngi lay dégg bu baax macha allah neex ñu ngi lay dégg yow sëñ Siri waaw di am mbégte bu baax seen jëmm yi di leen ziyaare bu baax a baax
di rafetlu bu baax a baax daara ji ak ni muy doxee. comme ni ma leen ko doon waxee rek ci ginnaaw. di leen ci soññ te di ci soññ suñu bopp mooy yéen kat liggéeyal Sëñ Tuubaa moo leen yitteel waaye mbooloo yitteelu leen. te mbooloo moom mu néew mi te am pas-pas moo ëpp mu bari mi ci amul njëriñ. kon lu ñu néew ne nekk juróomi nit rek ndax Sëñ Abdu Lahat Sëñ Tuubaa dafa wax ne mbooloo mi ngi tàmbale ci ñetti nit. julli juróom yi nga xam ne moo gën a màgg sax suñu borom bi mu ko taxawalee bi ñu xoolee jullik mbooloo dañu ne ci ñaata lay commencé ñu ne ñetti nit bu dee ñaari nit ak ki koy jiite rek mat nan mbooloo. kon mbooloo day tàmbaleewaat foofu. di leen wax ngeen yokk seen pas-pas bu baax rek déglu naa jëwriñ ji wax dëgg yàlla ci soññee bi muy def mu nekk soññee bu am solo mu nekk soññee bu am solo boo xam ne moom lay def ngir di leen ci yee ak di ci yee mbooloo mi nga xam ne ñoom la dajel li muy wax kenn ku nekk mënaloon na ko boppam waaye dañuy wax ne allo daa mel ni réseau bi moo am jafe-jafe tey. waaw ñu ngi déglu ñu ngi koy déglu sëñ si ñu lay déglu bu baax. yéen a ngi may dégg bu baax. waaw ñu ngi lay déglu ñu ngi lay déglu bu baax. dañuy déglu rek dañuy déglu moo tax. maanaam dañ lay waaw maanaam dañ lay taaxir bu baax. ah. maanaam dañ lay taaxirlu li ñu lay taaxirlu moo tax xam naa ni waaye ñu ngi lay dégg bu baax. ah waaw moo tax wax ji yeex. xam naa réseau bi moo neexul nag Pape Ousseynou tey. dëgg la. waaw réseau bi moo neexul. waaye daal en tout cas li ma leen di wax mooy maanaam jaasi jëwriñ ji soññee nee ko bu mu tàyyi bu mu sonn ndax jaasi li mu ñëw laaj daas. dëgg la. waxtu wu nekk na gën a soññee rek te xam ne moom la yàlla teg ci bopp bi te képp koo xamante ni ji ëllëg da ngaa jiite mbooloo yàlla da la laaj sa diggante ak sa mbooloo ma ndax àq ja waroon dox seen diggante def nga ko ba mu war wala déet. dëgg la. kon nag góorgóorlu ci bu baax sa kémt lay kàttan rek foo toll di leen soññ. te xam ne Sëñ Tuubaa moom tayam ju nekk day gàcceel démbam xulti wa ayaami ajilat umoosi la wax sama tay ju nekk day gàcceel sama démb loolu nag bu ko waxee mooy ñi fi nekk takku léegi ak i ndawam lépp luñ gën a bay ci yoonu sëriñ bi rek day gën a neex li fi romboon ndax màggal yi gis ngeen ko gu fi ñëw day gën a neex gi fi jóge waaye lépp li ko waral mooy ay jëf moo ko waral jumaay Tuubaa ji ay wax dong samp ko jëf moo ko samp jëf jooju nag jógewul fenn fu ci poosu taalibe yi xam naa du ñàkk benn bis bu ñu déggante waate danañ waxtaan ci njariñu àddiya ak lim fi mu mën a jëleb taalibe ak comme ko mën a yóbbu dañ koy programme àjjuma bii di ñëw incha allah su ko defee ñu waxtaan ci njariñul taalibe addiye taalibe bi ko jox sëriñ bi addiye ji ban taxawaay lay taxaw ci moom ci àdduna ak ci àllaaxira su ko defee da ngeen gën a fonk addiye ak i njariñam kon mu mel ne tey jotaay bi dafa xaw a gàtt lool ba tax ñi ngi sant bu baax tey gërëm waaw tey fasante kóllëre mbooloo mi yëpp nag maa ngi leen di nuyu te di ko jaarale ci loxol jëwrin di am cofeel ci xamanteeg ñëpp nag te su ma sañoon loolooy am waaw su ma sañoon loolooy am kon nag ñi ngi ñaan liggéey bi gën a jëm ca kanam ci barkeb Seexul Xadim waaye am naa mbégte bu baax
waaye ay tomb yu yëpp tomb yu ngeen bëgg yoo xam ne bëgg ngeen ñu waxtaane ko ci sëriñ bi rek na ngeen ko programme teg ko saa yu àjjuma ñëwee ñu jël benn tomb waxtaan ci waaye bii di ñëw moom danañ waxtaan ci njëriñul addiya ak taalibe bi nga xam ne mi ngi koy joxe fa mu ko mën a jëlee ak fa mu ko mën a yóbbu ak lan la koy jëriñ ëllëg yowmal xiyaam ak lan la koy jëriñ fii ci àdduna su ko defee addiya yooyu ngeen di joxe di ngeen xam ne ki ngeen koy jox kat ñàkku ko waaye bëgg ñoo dimbalee tax ñu koy jox waaw kon ñi ngi sant bu baax di nuyu Pape Ousseynou sunu xarit di nuyu mbokki taalibe yépp nag xam ne man wax dëgg yàlla li ma leen waxoon démb rek mooy sama kàddu yi tey bu ngeen bàyyee maa ngi ci bu ngeen jàppee maa ngi ci macha allah ku dem ma dem ku demul it ma dem kon nag nañu ànd dem jërëjëf jërë ngeen jëf sant naa bu baax waaw ñu gën a sant nañ la baax baax ci turu mbooloo mépp ndaxte li yombul te xam naa ni sa wareef la nag ndaxte da nga yàlla saa yu fas yéen liggéey Sëñ Tuubaa ci sa kàllaama ci sa jot ci sa alal ak yi ni demee ndax moo fi des ab liggéey waaye kon boo jëlee laaj wu yaatu jox ñu ko amul fii sa fay kon daal ni nga ko waxee noonu rek noonu lañ ko daal di ànd incha allah bu àjjuma daanu gën a bis bi gën a ñoŋal yëf yi nga xamante ne dañuy yëpp dañuy maas teewlu la su ko defee nga dimbalee fi kon ñu ngi lay ñaanal ba yal na yàlla yokk xam-xam bi yàlla na sëñ bi teg loxo ba lépp loo yéene liggéey suñu waa nga def ba def ko bëgg nañ loolu yàlla télé bi laa leen di présenté télé bi site internet bi waaw bi mooy site internet bi ñuy jàngalee xaside yi mooy Fàttali TV mooy boobu noonu site boobu ngeen abonné ko parce que moo nekk nii studio bi moo nekk nii waaw macha allah waaw léegi moom moo nekk nii site internet bi waaw kon xam naa ni Pape Ousseynou waaw envoyé ci waaw ku ci nekk rek incha allah maanaam mën koo téye garder ko su ko defee lu ci xewit waaw ñu am ci cër waaw ngeen abonné ci rek da ngeen ciy abonné su ko defee waaw information yi jàll foofu ci daara ji yëpp ñu koy jaarale fii waaw ñëpp di ci jot waaw baax na incha allah waaw jaarale vidéo yi yëpp da koy dugal foofu maanaam ñu koy mën macha allah nga koy transfert foofu macha allah kon baax incha allah daal jàppali ñoo bokk lépp waaw lépp ñoo ko bokk ndax ñu Sëñ Tuubaa waaw Sëñ Tuubaa rek lu ñor te xam naa ci incha allah jàppali yow it bu fii moom la wàcc ñu lépp luñ soxlaa rek jàppali ñu ngi say disposition incha allah yàlla sëriñ bi téye lépp barke borom Tuubaa incha allah amin jërëjëf waaw Abdou waaw baax na xewal kon seen série kon ñu ngi lay sant bu baax di la kii rek nga ñaan waaw jërëjëf tawfeex baax na waaw incha allah dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex